une pompeuse par-ci, des chroniques yoo xam ne waxi dof la gën a niroo par là et cetera et cetera mais très franchement opposition bii ñëw di teg ay arguments ci table ji di déconstruire di wax sur le plan économique lii ak lii parce que nag kenn mënuñoo reprocher que ni nekkuñu di doxal li ñu digoon Sénégalais yi xam nga lu tax benn rupture lañ leen digoon ñaar transparence ñett mooy gëm ne doomi réew mooy tabax réew souveraineté. xëy na am na lu soppeeku. déglu rek ci acte yi ñu posé déglu rek. bi ñu ñëwee ñëpp xam nañ ne rupture am na ñëpp xam nañ ne transparence am na parce que nag coow yi am yëpp. dégg nga ñu ne la. dañoo jël ñëpp moom lañ ko wax. voilà parce que sinon xam nga débat ak wax ko c'est différent. mais dama lay jox exemple. xam ko ak wax ko c'est différent tey réew mi kenn doxatul di gestu am déet kenn wutatul ay garde du corps tout le temps kenn utiliser tout VPN jàmm ne ñooy ñi ñaa ngi gundaandaat Sénégalais yi ku ci nekk yaa ngi dox say soxla benn ñaar amatul xaaj ak seen ci justice ñu bëri amoon nañ ay dossiers yu pendant justice aujourd'hui justice mu ngi def liggéeyam ñu ngi obtenir gain de cause. mais am na leneen lu am. am na leneen lu am quand même am na leneen non ñu taxaw ci bo am na leneen lu am mooy ñun la yéen bokkoo leen te loolu quand même si. mais loolu moo nekk. la mooy ñun la yéen bokkoo leen ñun Pastef c'est-à-dire keneen ku bokkul mais monsieur le président loolu mënoo ko. mais da ngay dem ministère des infrastructures et des transports terrestres. l'espace public mais loolu moom moo fi nekk. non da ngay dem ministère des infrastructures et des transports terrestres nga xool les nominations benn da ngay jël liste nomination yi je donne un exemple yàgg nga voyagé ñan ñoo doon nekk ambassadeur ak consul waxal. da leen métti woon ils ont applaudi des deux mais quand ils ont vu que toutes les nominations d'ambassadeurs qu'on a fait on a pris des hommes du métier. RAS non rupture totale bàyyi ma ñëw sur toutes les structures. non ñaata nit la ñu nommé tey boo jëlee. mais li gën a posé problème les directions stratégiques. non parce que nag mais ba mu jaar nga donné impression. mais xoolal li gën a posé problème ba mu jaar seen président parti. parce que il le fait pas tout le temps. waaw non man kay dama. def communication boo xam ne c'est important parce que nommé nañu nit. waa Pastef on peut dire comme ça. non nomination yi. non foofu dinaa ci ñëw gis nga xam nga lan laa la bëgg a wax. mais loolu est-ce que yéen si vous posé wu leen problème même yow sax nga bëgg a am yéen demal direction des affaires non y a aucun problème on ne gouverne pas dans la pression dinaa la expliquer demal direction des domaines impôts et domaines jëruñu suñu benn homme politique teg fa xam nga lu tax demal direction trésor jëruñu benn homme politique teg fa xam nga lu tax demal direction des douanes jëruñu benn homme politique teg fa xam nga lu tax et dans énormément de directions stratégiques on a pris des hommes du métier. Nous, on a nommé des hommes qu'on n'a pas connus dans le passé. Mais on a vu le CV, on a fait des entretiens. Aujourd'hui, ils nous ont valu beaucoup de satisfaction. Moi, j'ai nommé le directeur de la SENTER. J'ai nommé le directeur d'Air Sénégal. J'ai nommé le directeur d'ANACIM. J'ai nommé énormément de directeurs que je n'ai jamais vus dans le passé. Aujourd'hui, ils sont en train de nous valoir beaucoup de satisfaction. Mais ñun ñu ànd ak ay nit xeex traverser ñoom le désert yegg si au pouvoir parmi ñun ñi xeex ñëpp mu am ci des compétences énormes de surcroît gëm projet bi de surcroît sacrifié wu de surcroît perte seen liggéey perte seen alal dem ci kaso ñu ne du leen nommer dañ leen di nommer ba mu jeex tàkk. non c'est pas ça la question kenn waxul duñ nommer ñooñu. waaw la question c'est boo ne ñun la ñeneen. non la question mooy nommer wuñu peut-être ñi doon jàmmarloog ëllëg. non dem nommer yéen. waaye nommer nañ beaucoup de Sénégalais qui ont du mérite qu'on a nommé sur CV te bokkuñu woon ci parti bi xeexuñu woon ci projet bi. énormément et je viens de vous donner énormément d'exemples. mais yéen seen bopp am ngeen problème ci léeg-léeg ñu nommé nit l'opinion dominante de Pastef encore une fois ne du ci dal ba xëy na dellu ginnaaw wala sax. mais loolu sant yàlla la. ah bon xam nga lu tax. parce que loolu du yemale finalement Sénégal c'est-à-dire dépassé wuñu kon clivage yi nga xam ne moo. traversé wuñ réew mi. sant yàlla la xam nga lu tax on a des garants du projet on fait 500 nominations. ñu ne am na ci ñaar yoo xamante ne nii opinion publique dañ ko récuser notamment les partisans de Pastef
dañ ko récuser pas parce qu'ils amuñu compétence mais dañ ko récuser mais non seulement dañu combattre et ils ont fait des déclarations yoo xamante ni ñoom wax fa dëgg yàlla jàpp na ne kii bu ay pexeem sotti woon ñun xëy na ci kaso bi la ñuy dee c'est légitime ou pas donc le plus important mooy. mais dépassé ngeen débat boobu avec d'autres parce que loolu mooy tax muy xaw Abdoulaye bu ñu yeggee ci Abdoulaye man par exemple sama niveau mën na ma jox ma baale keneen niveau baale président Ousmane Sonko baale ainsi de suite mais il faut dire les choses il y a un pari à réussir c'est de réconcilier les Sénégalais et réconciliation boobu dafa ànd ak vérité d'abord on a entamé un processus dinañ ci ñëw assister blessés yi assister les familles des victimes assister. mais on peut le nommer tout de suite. non dinañ ci ñëw xoolal. oui loolu noonu yëpp ça rentre dans le cadre de la pacification gis nga dafa am loo xam ne ñun réew mi dañoo fas yéenaa njabooti ñëpp ki ñu doon xeex ak ki ñu doon dóor balak ki ñu doon mënuñoo fexe ba duñ doon sénégalais mais loo gis processus la. yeggaguñu ci cappaandaw goo xam ne on a réussi à panser les blessures et à réconcilier les Sénégalais donc c'est normal am ñoo xam ne ñoo dund la ñu dund ca prison ba nga jël un prisonnier woo ko ba mu ñëw nga taal gaz toog ci cëram yépp ñor ki dund loolu da nga ko mën a wax loolu mu dugg ci boppam te am na nga jël prisonnier dem mu ay tànkam jël prisonnier mais li ñu def genre ay Pape Abdoulaye Touré après ñooñu doo leen comprendre bu fekkente ne am nañu yenn réaction yi vis-à-vis de koo xamante ne nii da doon encourager loolu moo tax il faut beaucoup relativiser parce que dañu bëgg defar suñu réew te defar réew boobu ñëpp ci ànd am na ñu bañoon démb dañuy nangu tey xëy na bu seen pexe sotti woon du ñu nangu mais ñun on n'est pas dans une logique de dire qu'il y a un État et un Sénégal des patriotes ensuite il y a un Sénégal d'autres personnes c'est pas possible il y a un seul Sénégal avec des Sénégalais on va gouverner avec tout le monde on va gouverner pour tout le monde mais nag quand on choisit des postes de responsabilité d'abord dinañu fexe ba ñi tànn doon ñu compétent et je pense que ci côté boobu kenn duutuñu ci baaraam maintenant compétence plus engagement naturellement day primer ci kaw compétence sans engagement loolu mooy mbir mi la des que 2 personnes ci nomination yooyu noonu ñu fustigé ko mais ça c'est logique mais ñaata nit lañ nommé. mais est-ce que effet bi muy def évidemment foog ñu avancer mais xoolal par exemple indemnisation yi monsieur le président. de indemnisation. Bon assistance. ak nu ñu doon indemnisation ministre de la justice loolu lañ koy jaarale. mais justement c'est ça la question c'est-à-dire état nan lay génnee xaalis te jaaragul ci ministère de la justice même assistance. boobu non état yàgg na génn xaalis te jaarale ci ministre de la justice. d'accord non la question mooy assistance boobu lan moo tax ñu yaakaar ni ci ñi loru ñëpp ñu ngeen xam la yéen par exemple. pour ñu xam de ça fait 8 mois déjà avant prise de pouvoir. xam nga nag Pastef c'est ça sa particularité Pastef day topp militant ba fongale mi avant de prise de pouvoir 2021 ba fi may wax ak yow on a weesu na sax 2021 Mariama Sagna yàgg na 2016 ou 2018 ba fi may wax ak yow ñoo jël en charge ses enfants. xaaral la cité Serigne bi Diallo nga xam ne moom dafa perte ñaari doomam. 2021 taal yaraax. dinaa ci ñëw. du ma daw benn on fait pas de hiérarchie dans le non du ma daw xam nga kooku tey je te parle de 2000 déglu rek ma wax la. dama nekk di wax processus. 2021 ba 2024 Pastef di jël en charge ses blessés ses détenus parce que loolu mooy Pastef c'est une famille. ces détenus et tout plus de des centaines de millions lañ ci def moo tax ba ma déggee ñi doon wax ay waxu 108 millions j'ai dit mais ñii dañuy fa ñii sax yëguñu la xew des urgences yoo dekk c'est 108 millions pour régler des urgences
alors que Pastef a décaissé des centaines de millions, je dis bien Chérif Diouf bi yor financé bu leen defalee état yi ngeen xam ko ñu continuer di faj. dal leen ak jàmm mu nekk nag mbir bu doy waar ba tey rek ñu desandi jëm rek ci mbirum Fallou Fall mi nga xam ne tantam ji di Fatima Dieng moo ko daal di jiiñ viol mu nekk nag mbir bu doy waar boo xam ne rek saa bu nekk dañ koy nemmeeku moom Fallou Fall nag ni ki démb ñenn ci ay mbokkam waaye itam ay sénégalais maam daal ay mbokkam ñoo xam ne rek ñu dëkk ca koñ boobee fa mu dëkk moom Fallou Fall dañ ko doon jàngal kaamil maam daal dañ ko doon jàngal alxuraan récitation de Coran ñeel Fallou Fall ngir rek bu génn ci situation yi nga xam ne ci la nekk. ni ki démb nag ñenn ci askan wa dëkkee foofee ca koñam moom Fallou Fall dañ ko doon jàngal alxuraan waaye itam doon ko defal ab cagnotte maam rek doon ko dajaleel xaalis rek moom Fallou Fall ngir rek mu daal di génn nag ci situation yi nga xam ne ci la daal di nekk moom Fallou Fall loolee nag nekk mbégte moo xam ne ñoom amal nañ ko ndax kat bi ñu gisee ne kii di Fatima Dieng jiiñ nga xam ne mi ngi koy jiiñ Fallou Fall viol ne dafa daal di violé doomam ju toll ci 8 ans maanaam Fallou Fall dafa daal di violé rakkam loolee nag nekkul dëgg benn yoon ba tax rek kii di tantam ji daw waxit kenn gisu ko kenn dégg ko loole nag nekk mbir bu doy war loolee nag metti ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom ca koñ boobee nag tax rek ñu taxaw temm ci ne kii di Fallou Fall dana daal di génn ci kaso boobee nu mu gën a gaawee ginnaaw nag bi nga xam ne daal ni tëdd 5 ans de prison moom Fallou Fall nag biñ ko condamné war koo tëjaat 10 ans mu di rek 15 ans de prison ci viol boobee nga xam ne tantam ji jiñoon na ko nag ginnaaw bi justice defee ab lëggéey xool ne mbir ma kat ay tuuma dong la nekk nag lu doy waar loole nag tax ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq yëkkati woon lu toll ci 10 millions de francs CFA daal di ko koy jox ginnaaw nag màggalu Kazu Rajab gi ñu génn ñenn ci Sénégal yi fa demoon rek doon sàkkul ndimbal kii di Fallou Fall waaye itam bëggoon rek mu génn ci situation yi ak xat-xat yi nga xam ne ci la nekk doon ko wax Serigne Abdou Karim nag ca la leen xamale ne nañ dalal seen xel moom Cheikh Abdou Karim Mbacké nag ginnaaw loolu lañ jot ci xibaar que ne yëkkati na rek somme bu toll ci 10 millions de francs CFA daal di koy joxeel ki nga xam ne moo di Fallou Fall bañ doon wax ne sax ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha joxe na nag lu toll ci 10 millions ak oto moom jox na ko Fallou Fall ak parcelle waaye loolee mel ni rek nekkul benn yoon xibaar bu wér xibaar boobee wérul benn yoon ndax tantam ji génn daal di koy weddi di wax ne lu ni mel bu amoon mu yëg ko kon yëgu ko lu ni mel amul dañoo joxe information boo xam ne rek wérul ginnaaw moom Fallou Fall jamono ji loolee nag nekk lu doy waar ñu wax ci keneen mu di rek mbir bu doy waar bi nga xam ne xewoon na ci kër yaayu Ousmane Sonko di soxna Khady Ngom mi nga xam ne benn waaye dafa dem rek doon ko menacé de mort waaye itam doon ko wax ju ñaaw di ko wax ne ko rek Ousmane Sonko sa doom ji moo tax ma ñàkk li ma am lépp bëggoon ko génneel ko arme bëggoon ko faagaagal loolee nekk mbir bu doy waar ginnaaw bi nga xamee ne ñenn ci ay garde corps yoo xam ne waroon nañ koo garder dal nañuy absenté bu baax a baax mu daal di dugg ca kër ga nag génn leen arme waaye finalement nag waajoojee dafa mujjee daw mais mujjeewul rëcc benn yoon ndax ñii di waa police daal nañuy def ab liggéey ba teg ko loxo moom waajoojee war ko yóbbu ci tribunal àtte ko nag devant justice mu wax rek lan moo waral mu bëggoon def woowu ñaaw def jëme rek ci yaayu Ousmane Sonko jilee jërë ngeen jëf